seetet man damaa xamul nan la ñuy def ba mucc ci buur bu kàccoore bii buur boo xamante ni lu ko neex lay def ay jaamu suba ba ngoon jot da leen di liggéeyloo te nag du leen jox ñu lekk du leen jox ñu naan man tamit damaa sonn ci buur bi ñun tamit sonn nañ ci buur bi loolu waaye yow tamit nag loo xam ci lii xam nga lan laa bëgg nga xam ko mooy nga xam ne njaam nattu la te ku dee mu jeex waa kon nañ ko muñ seetet yow da nga war a xam ne buur bi baaxul tey baaxul suba te buur bi sax du mas a baax buur bi lim bëgg dafa metti lool te nag yërëmul ay jaamu man xam naa loolu mais nañ ko muñ ndax kat lii nekkul ci moom la commencé loolu lépp dëgg la xam naa ne commencé wul ci moom depuis ay maamaati maamam la ak ñun suñuy maamaati maam suñuy maam jaar nañ ci suñuy maamaati maam jaar yi ngeen di dund mën na jeex ci yéen bu kenn nangoo takk fitam tayle bakkanam ngir waa dëkkam am jàmm beneen waxambaane ma nag daal di koy tontu ne ko maam bëgg nañoo génn ci njaam gi lool te nag bëgguñ suñuy doom di ci judd waaye nag bu laajee ay tayle bakkan ak ay takk fit songoog buur bu kàccoore bii man ma dee ci njaam kan moo ma ko gënal beneen waxambaane ba nag daal di koy dogaale daal ne ko waaw wax dëgg yàlla buur bi képp ku jug pour maska songi sa bakkan du ko fekkee kon nag ñun ñi nga xamante ne ay waxambaane lañ toll ci suñu digg doole kon nag du ñun ñooy song ji buur am nañu kàttan waaye kat suñu fukki xel ak suñu fukki fit ak juróom mësul xalaat song ji buur kon nañu dee ci njaam moo ñu gënal ñuy song ji buur góor ga nag daal leen di tontu ne leen dafa am benn histoire boo xamante ni dafa méngoog lool seen histoire dëkk bii ak lii ngeen di wax nii histoire boobu nag kooka ma nga tudd Modou Massina waaye tam ñu gën koo xam ci jàmbaar bu dee jekk ngeen pour ma nettali leen histoire bi defaraat leen seen toogaay yi ngeen toog déglu ma bu baax ma nettali leen histoire jàmbaar fan la jaar ak buur ba waa tundam am jàmm kon bu ko defee dañuy daal di duggandoo ci biir histoire bi amaana ngeen jàng fi dara boobaa di ngeen xam ne guumu njaam gi ngeen di dund mën na jeex kon nag duñ def lu dul duggandoo ak yéen ci biir histoire bi te commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim te jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin